ñun ci suñu bopp dañ ko rafetlu mooy déclaration yi mu jot a def ak taxawaay bu mu jot a am gis nañ ci yar gis nañ ci teggin loolu dañ ko waxoon démb dañ koy wax tey parce que changé wu waaye li am solo du loolu li am solo mooy lecture bu ñu am ci li mu wax ak façon bu mu jàppee ne moom la war a yore réew mi moo tax su defee première sorteem dafa nekk jaadu nekk yoon ñun ñu war a mën a nag taxaw joxe ci suñu xalaat wax ci lan lañ ci séentu ak lan la ci Sénégalais yi war a comprendre tey wax naa leen ko léegi c'est le 15 juillet 15 juillet date bu am solo la pour la démocratie de notre pays pour l'état de droit de notre pays bu leen fàtte yàggul date bii le premier ministre daf ko choisiroon joxe ultimatum assemblée nationale ne benn dem leen ngeen defar seen règlement intérieur te moom yoon mayu ko muy dem di laaj assemblée nationale mu def liggéeyam donte assemblée nationale war na def liggéeyam mais principe séparation des pouvoirs mayul président de la république mayul le premier ministre muy jox ay injonction l'assemblée nationale loolu jotoon nañ ci wax. Deuxièmement mu ne le 15 bii su dee defuñu ko moom ci boppam dina def déclaration de politique générale ci benn jury populaire. Le 15 bii jot na assemblée nationale donte dafa war a defar règlement intérieur am mais seeni pootum biir la le 15 jot na règlement intérieur defaruñ ko le 15 jot na déclaration de politique générale ci jury populaire amul loolu nag c'est une victoire des démocrates de ce pays c'est une victoire ñoo xam dañuy tenir à l'état de droit parce que heureusement am na ñu jug ne loolu teguñu ko ci yoon jaaduwul ñu ngi violer constitution am ci taxawaay bu mat sëkk mu doon journaliste mu doon chroniqueur mu doon homme politique ñu takk seen fit jël seen courage à deux mains dénoncer loo xamante ne du yoon tey loolu moo indi résultat bi tey mooy état de droit respecté nañ ko parce que ingérence amul ci affaire assemblée nationale jury populaire amul parce que constitution li mu wax ci article 37 mooy déclaration de politique générale ci biir assemblée nationale lañ koy defee moo tax lay bi nga xamante ne président de la république joxe na ko mënoon na ñàkk ndax lu mu ci teg lim ci teg mooy daganal lu premier ministre am bëggoon loolu mu ci teg nag loolu mooy problème bi donc jàpp nañ ne lay bi mënoon na ko bañ a joxe ñi tax dëgg mbir mi amul mooy sénégalais yi jug ne loolu warul am ci suñu réew te sénégalais yooyu ñu ngi leen di féliciter ñu ngi leen di encourager moo tax sama wax bu njëkk keroog fësal ko lool mooy nit ñi nañu takk seen fit nañu respecter encadrer suñu démocratie ak suñu état de droit nañu indi contradiction au régime actuel c'est ça le jeu de la démocratie parce que contradiction amul woon ni nit ñi doon maasalee mbir mi ni ñu ko doon encourager di ko kañ ne ko yaa fi nekk kon tey mu ngi def déclaration de politique générale ci jury populaire te su boobaa dina def coup d'état civil parce que wàcc na lu constitution wax may bamtuwaat réew dafa war a am contradiction réew dafa war a am ñoo xamante ne suñu gisee lu jaaduwul dañ ko war a wax ñi amul courage nag ñu ci bëri ñoo lay naan dafa teel est-ce que ñun taxaw nañu ne leen yéen li ngeen digoon population yi mu jëm ci emploi des jeunes
da ngeen waxoon soo leen yéegee di ngeen jox jeunes yi ñu liggéey est-ce que dégg ngeen ñu taxaw na leen ana liggéey boobu ngeen digoon parce que dafa teel waxuñu ko. teel na ñu ngi soog a ñëw dañuy jëmbat pour ñu xam loolu lu muy indi suba njëmbat bi nag dinañ ko saytu suñu gisee lu si jaaduwul dinañ ko wax ndax dégg ngeen ñu ne leen autosuffisance alimentaire bi ngeen waxoon daal di ne dañuy béy lu ñuy dundee ana autosuffisance alimentaire est-ce que dégg ngeen ñu laaj leen ko déedéet parce que teel na ñu ngi soog a ñëw ñu ngi xool nan lañ koy amee dinañ saytu si nan lañ koy defee su résultat ñëwee dinañ leen laaj résultat mais yegg guñ fa waaye chauffeur bu lay yóbbu ngeen jëm Ndar ngeen jóge Dakar génn gu leen Dakar muy nelaw nga ne ko sëñ bi yaa ngi nelaw ñu ne la noonoo teel na xaaral ba ñu yegg Kébémer sax nga soog a wax parce que en réalité li ñuy wax ñun boobu ba léegi c'est du factuel bu am un effet immédiat maanaam du loo xamante ne dañ ko jëmbat pour mu war a génn suba loo xamante ne dafa am léegi ñu wax ko léegi moo tax c'est très important ñu rappeler li ñu waxoon appel bu ñu def à tous les démocrates de ce pays lu jaaduwul ci réew mi nañ ko wax lu ñu gis méngoowul ak lu ñu leen diggoon nañ ko wax nañ am taxawaayu sentinelle nag lu muy tekki mooy dérive la ñuy bañ jàdd la ñuy bañ waaye bañuñu rupture de ba ñu duggee politique ba léegi ñu ngi xeex rupture ku fi teg politique rupture ñu jàppale la ci politique rupture bi donte ñu ngi ci opposition jàkkaarloo ak yow on condamne le blâmable on approuve le convenable waaye lépp luy dérive te wax naa ko depuis le début dañu war a ñun ñëpp taxaw mu bañ a am ñoo xamante ne dañuy am lu ñuy seet dañuy sóor ay commentaires dañuy sóor ay saaga dañuy sóor ay leneen jarul sóor Sénégal moo ëpp doole loolu mooy la précision bu ma bëggoon def ginnaaw loolu ñu ñëw ci discours président de la République ñun de ba ñu taxawalee njëkk wax ci moom wax naa ko léegi tudd nañu tey tudd nañu yaru parce que nit loo leen àndul ci politique nangul ko lu mu doon wàññiwu la dara parce que nit ñi tamit dañuy jóge ci ay kër seeni dëkkandoog seeni waajur lu ñu def ci ñoom bëgg nañ ñu seedal leen ko waaye dama ci teg ne mu ngi voyager di dem di ñëw j'espère que dina toog ñu déglu ko xam ndax dafa choisir nekk président de la République wala mu nekk président auprès du Premier ministre bañ ko dégloo ba pare gis nañ ne ñaar yooyu yëpp du ci benn dafa choisir nekk président par intérim dafa nekk président bu nekk ci diggandiku dafay xaar prochainement ñu renforcer les pouvoirs du Premier ministre xaar prochainement chaise bu mu toog di ko chauffeel mu jug kooku toog loolu la ñu am comme lecture ci li ñu gis loolu nag doon na loo xamante ne li day waar la ba tax mu indi ay lay yu garaaw a garaaw lu mu layal son premier ministre dinañ ci ñëw mais suñu defee lecture sur le président de la République li mu wax jàpp nañ ñetti mbir jàpp nañ benn que ne ñoom parce que léegi ñoom ngay wax gëmuñu état de droit dinaa ñëw pourquoi ma ne leen gëmuñu état de droit beneen bi mooy gëmuñu transparence mooy wax mbiri mu leer na leer ñëpp gis transparence Sénégal dafa am sa code de la transparence donc transparence dafa war a doon loo xamante ne képp kuy gouverner war nga ko féetale ci kanam ñoom nekkuñu ci transparence beneen bi nag mooy jàpp naa ne amuñu projet waaye deal la ñu am amuñu projet mais deal la ñu am dinaa ñëw ci ñett yooyu yëpp
bi njëkk bi nga xamante ne dama ko wax ci ñàkk gëm état de droit président de la république Bassirou Diomaye Faye dafa wax lu graaw loo xamante ne su jugoon jëmmal ko maanaam mu doon dans la pratique suba mën nañ ko yóbbu ci haute trahison déglu leen bu baax li ma leen di wax ci wutum gage ak wane na ne am na loyauté daganal na loo xamante ne mën na ko yóbbul haute trahison mu jëm ci déclaration de politique générale soo mënee taxaw en tant que président de la république ñu wax la yow yaay gardien de la constitution nga waat ne yow di nga sàmm constitution fexe ñu respecter constitution nga taxaw di comparer assemblée nationale ak jury populaire nga taxaw ne suñ defoon jury populaire mooy ëpp qualité assemblée nationale c'est extrêmement grave parce que constitution waxul déclaration de politique générale dañ koy def feneen constitution dafa ne déclaration de politique générale assemblée nationale lañ koy defee. Pourquoi assemblée nationale? Parce que assemblée nationale 18 millions de sénégalais yooyu muy wax dafa am lu ñuy wax la démocratie représentative ñooñu dañoo fal ay nit nga bëgg leen nag ak nga ñàkk leen bëgg président bii toog fii nga bëgg ko nga ñàkk ko bëgg mooy président député yu nekk assemblée nationale nga bëgg leen nga ñàkk leen bëgg ñoom ñooy député peuple bi. Donc un président de la république buy jël jury populaire boo xam ne da ngay tànn say nit teg ko au-dessus de la démocratie représentative jël le choix personnel teg ko au-dessus de la démocratie te démocratie indi ko fa c'est extrêmement grave. ma koy wax ne ko monsieur le président fi nga toog keroog di répondre aux questions xam naa ci réew mi ñoo xam ne suñ fa toogoon ñu poser leen même question seeni réponse mooy ëpp qualité téeméeri junni yoon sa réponse mais ñooñu kenn falu leen lan moo tax ñëpp toog di déglu le président de la république parce que il a été élu au suffrage universel direct nuñ ko élire au suffrage universel direct noonu la ñu élire les députés au suffrage universel direct moo tax ma ne ñàkk gëm état de droit boobu moo leen dab ba ñu am solidarité si ne le choix du peuple dañ koy teg ci suuf ñu jël ñun suñu choix teg ko ci kaw loolu yaa ngi def leneen yaa ngi wàcc yoon te damay faral di wax ne képp kuñ fi respecté ci réew bii yoon moo la ko may képp kuñ fi jox cër ci réew mii yoon moo la ko may suñu président rombee ci tali bi dañuy droité ba sës ba yéeg trottoir bi mu jàll parce que yoon moo ko may soo respecté wul yoon nag mënatoo am respect ci population yi moo tax dama leen di ñaax ne leen li leen mën a tax ngeen di wax di bind ay décret di def ay arrêté di def ay conseil de ministre di jël ay décision di nommer c'est parce que dañ leen a fal c'est parce que loi moo ko encadré soo leen xeebee loi boobu xeeb ngeen seen bopp donc jàpp naa ne loolu li doy waar la li nga xamante ne seetlu nañu ko ñu koy naqarlu di ko condamner fortement moo tax moom su sañee taxaw ne damaa woo président assemblée ne ko changer leen seen règlement intérieur te moom mu nekk le pouvoir exécutif même su dee c'est la clé de voûte des institutions mën na waxtaanee mbir yi comme nu mu ko waxee mais amul ay injonction yu muy joxe boole si ne moom dafa dem ñaan le premier ministre dafa jox kee ay injonction waaye kii daf ko ñaan pour mu may ko loolu it confusion de rôle la ñàkk xam pouvoir yi lu muy signifier la ñàkk xam ne lu une autorité nommée n'a rien à voir avec une autorité élue du sax benn moo tax nag ñu jàpp na ne ni mu régler question boobu def na ko ci anam boo xam ne dafa wàcc yoon donte tey li tax
wax naa ko encore une fois loolu amul mooy dafa am sénégalais yu mobilisé wu te heureusement loolu amul parce que si loolu amoon ça serait un précédent dangereux pour notre pays. beneen mbir bu ma jàpp ne respecté wuñ état de droit dégg ngeen le président si làmmiñam mu ne leen man ak sama premier ministre dañoo tëju ba minuit di xool nan la ñuy defee mbirum justice maanaam am na ay mouvement yu ñu war a def biir justice man ak sama premier ministre dañoo tëju di ko xool ba pare teg si ne magistrat yi ay fonctionnaires lañu comme ñëpp déedéet magistrat yi dañ bokk benn pouvoir bu ñu tuddee le pouvoir judiciaire le pouvoir judiciaire bu ñu nekk dañ def si ànd ak ay garanties statutaires tey le statut du magistrat sax dafa am loi bu ko teg dafa am ay principes yoo war a respecter sooy war a affecter magistrat et cetera donc soo ñëwee ne ba premier ministre man ak moom ñoo tëju te premier ministre bokkul conseil supérieur de la magistrature yoonam nekkul ci mbirum yooyu pour xool nan la ñuy defee mouvement loolu tamit lu doy waar la